samedi, dimanche sur Sen TV. tey dañu ñëw si l'érythème nag nekk na si feebaru der yi. feebar boo xam ne dafay ànd ak rougeur maanaam der boo xam ne dafay soppiku mel lu xonk. mu am ñaari façon nag bi nga xam ne dafa nekk l'érythème localisé nga xam ne dafa am benn béréb rek bu muy ne si yaram bi. ak li ñuy wax l'érythème généralisé nga xam ne dafay tas si yaram bi. kon ñaari façon yooyu la. coup de soleil mën na ko indi nga ne si naaj bi yàgg fa mais naaj daf la lakk da koy indi rougeur boobu xonk-xonk boobu. une érythème infectieuse comme intertrigo, comme l'érysipèle, comme la trichinosis. yooyu nekk na yoo xamante ni en général lii ñuy wax une infection moo koy indi. érythème localisé boobu nag dafa am ñetti façon. am na bi ñuy wax scarlatiniforme nga xam ne dafay daanaka période ba mu nekk dafay maasale der bi foofu. am bi ñuy wax érythème morbilliforme nga xam dafay am ay taches mais diggante taches yi dafay am ay parties yaram boo xam ne du am benn problème. Samedi, dimanche sur Sen TV.